أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث في الأفعال والأقوال، وجعل سبحانه في الحلال غنية وكفاية عن الحرام، والصلاة والسلام على الرحمة المزداد والنعمة المزداد الخير فيما صح عنه: يا معشر المهاجرين قتال خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم. الحديث صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi julli gannaaw bi nu sante yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di leen ziyaara ci bis bu tedd bi di sangu bis yi. ñoo ngi ñaan sunu borom lépp luñ ci jëf mu fulal nu ko te nangul nu ko. mbokk yi xutba bi nga xam ne ci arab lañu ko bind moom lañ bëgg a firi ci wolof ngir mbokk yi gën koy mën a dégg, gën koy mën a xam, waaye gën koy mën a jariñoo. tey nag insha allahu taala ñoo ngi waxtaane jarimatu zina wal liwaat, te mooy tooñaange di crime bi nekk ci njaalo ak borom ñaari tur yi. mbokk yi, juróomi jàdd ci sëy ci melo yi may wax yu araam la lool, rëy lool it ay sanction, te mooy góor gi nga xam ne wala jigéen gi bëgg wut bànneexu sëy ci ki nga xam ne takk ko, te mooy njaalo, wala sax góor gi nga xam ne mu wut bànneexu sëy ci góor ni moom, te mooy mbirum borom ñaari tur yi, wala sax jigéen gi bëgg wut bànneexu sëy wala bànneexu sexe ci jigéen ni moom, wala sax góor gi yor soxnaam bëgg wut bànneexu sëy ci moom ca famille demee toilette, wala sax ci période bi nga xam ne ci lay gis régal. yii juróomi melo lu rëy ay sanction la, ndax jàdd bu ñaaw la ci wàllu sëy. insha allah dana feeñ ci biir xutba gi. ñu tàmbale ko ci tudd yàlla subhanahu wa taala, sant sunu borom mi nga xam ne daganal na ci ñun yu teey ci lekk, ci naan ak ci sëy. ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne araamal na ci ñun sobe yi ci jëf ak ci wax. yàlla subhanahu wa taala def na li dagan muy lu doy sëkk ñu mën koo doyloo walis lu xaraam. yàlla nga dolli xéewal ak mucc ci borom yërmande ja kay kadam bindee fii, kay borom xéewal di ku ñu jubal. waxoon na wax ju wér moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni: yéen mboolem way gàddaay yi, juróomi jikko bu ñu leen ci nattoo maa ngi leen di musul yàlla ngeen fekk ko. daal ni aw ñaawteef du feeñ mukk ci aw nit ba ñu béral ko wane ko, lu dul ni nit ñooñee jàngoro ju ñu xamul naka lañ koy faje dana siiw ci ñoom, ak i metit yoo xam ne seen ay maam xamuñu ko woon. ku ne xam na ni jàngoro bu mel ni coronavirus bi ak feebar yu ko nuru sunu ay maam xamuñu ko woon. bu ñu déggee démb ba tey ak barki démb ñu ngi wax ni am na ci barab bu sell boo xam ni dañ faa bett ñaari góor ñuy jëfandikoo wàllu borom ñaari tur yi ak yeneen bàkkaar ci wàllu njaaro yooyu. mbokk yi day sabab xeeti tawat, di sabab xeeti mbugal yu bare bari yoo xam ne sunu borom dana koy mbugal ay jaamam yu jàdd. alhadis sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atbaihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi din. amma ba'd, ya ibadallah, ittaqullaha azza wa jalla. gannaaw loolu, yéen sunu mbokk jaam yàlla yi nañu ragal sunu borom bu tedd bu kawe bi te di ko fuglu. dañu xam ni yàlla nañu yàlla dolli yërmande, waaye mbooleem lu ñu jëf lu ñu takk la ko sunu borom subhanahu wa taala. danañu fekk mbooleem kenn ku ne ci ñun la mu jëf muy lu teew fa kanam sunu borom ca bisu taxawaay bu njàqare ba mu nekk ci téere. moo tax sunu borom mi wax suratul Kahf aya 47 ni: laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. yàlla du bàyyi ci seeni jëf lu mu rëy rëy lu mu bari bari, du bàyyi ci seeni jëf lu mu tuuti tuuti, lu mu ndaw ndaw, lu dut ni takk na ko def aw say. da ngeen fekk mboolem la ngeen jëf ca kanam sunu borom, ndax sunu borom ka du tooñ kenn ci jaam ñi. ayool ixwatul muslimun, bokk na ci àttee alquran ak njubug alquran, day ñaax jullit ñi ñu jàpp ci jikko yi nga xam ne mooy yi gën a tedd
bokk na ci àttee alquran bokk ci njubug alquranu karim day ñaax nit ñi ngir ñu jàpp ci teggin yi gën a kawe bokk na ci njubug alquran bokk ci àttee alquran day jàjj nit ñi ngir ñu wattandiku lépp loo xam ne day jam seen tedd nga ak seenu fegu wa min ajli dalika xurima aljaraim allati tufsidu al axlaq wa biha yanharu almujtama ngir loolu mbokk yi la ñu araamale nag crime yi nga xam ni ak jàdd la boo xam ne day yàqu société bi yépp màbbal jikko yu sell yi nga xam ne moom lañu taamu ci société bu baax crime yi nga xam ne ak jàdd la ci wàllu sëy ci la société di màbbe jóge ca kaw daanu ci suuf yooyu crime nag nëbbutu na ci jëfi njaaloo wala borom ñaari tur yi wala sax jigéen bu wut bànneexu sëy ci jigéen ni moom wala yeneen ñaari melo yu ma tudd léegi ci góor gi nga xam ne bëgg na ko wut bànneexu sëy ci soxnaam te mooy benn mu bëgg a ànd ak moom ci fa mu demee toilette wala sax ci période bi nga xam ne ci lay gis régal lii daal wattaraadil axlaaqi yi wala infitaatil bahimi yi ak yebbeeku la ak barastiku la ci wàllu jikko day mel ni yéeg ba ca kaw wadd ci suuf waaye ak yebbeeku la mel ni bàyyi ma yi moo tax sunu borom bu tedd bu kawe bi toftale na ay sanction di ay mbugal yu rëy ci ñi nga xam ne ñi ngi def xeeti crime yu mel nii te mooy njaaloo wala mbiru góor jigéen ak képp koo xam ne mi ngi tàbbi ci bàkkaar yi nga xam ne yu araam la waaye bokk ci bàkkaar yu mag yi mu nekk ay mbugal yoo xam ne yu tal la fii ci àdduna la ko yàlla njëkk a mbugale laata mbugal ya gën a tar nag sunu borom waajal na ko alaxira bu fekkee ki yàlla nattoo muy def mbiru njaaloo wala mbiru borom ñaari tur yi tuubut ba sunu yërmande sunu borom subhanahu wa taala daal di koy dab yërmande yàlla nag lu bàkkaar rëy rëy yërmande yàlla moo ko gën a yaatu laqad harama allahu azza wa jalla azina wa axbara annahu fahisatan yastafnashahu kullu zu fitratin xawima wa aqlin salim wa adaru minhu bi uqubati dunya wal axira moo tax sunu borom azza wa jalla araamal na njaaloo yàlla wax na ni njaaloo de lu ñaaw la képp koo xam ne borom xel mu sell nga xel moo xam ne feebaru tawatut ñaawlu na njaaloo képp koo xam ne borom xalaat bu sell nga ñaawlu na njaaloo moo tax sunu borom ni wattandiku leen mbugalam mi leen njaalo di indil àddina ak lam leen di waajalal ca alaxira njaalo nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne dafay laal pëy moo xam ne pëy mu ko araam la góor wala jigéen bu bëgg wut bànneexu sëy ci koo xam ne takk ko benn mu nekk ku sangewu te mooy ku am soxna wala bu dee jigéen ku am borom kër dem seq ak keneen pour borom këram wala soxnaam loolu njaalo lañ koy tuddee wala sax mu nekk koo xam ne célibataire la amagut soxna mu dem seq ak jigéen kooku ak njaalo lañ koy tuddee kon benn imma an yakuna muhsinan wa imma an yakuna ghayru muhsin fal muhsin huwa al-balighu al-aqil alladhi tazawwaja imra'atan wa wati'aha nikaahan sahih ki sangewu nag bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ni dafa mat sëkk am xelam mu joxe can dem ñaan jigéen ba ñu may ko mu jaxasoo moom ci wàllu sëy jaxasoo gu wér bu dee kooku nag moo njaaloo fa iza zana fa innahu yurjamu bil hijarati hatta yamut summa yughsal wa yukfan wa yusalla alayhi wa yudfanu ma'al muslimin iza kana muslima bu fekkee kooku ab àtteem moom dañu koy dóor ay xeer ba mu faatu ginnaaw ba ñu sang ko des na ko sang des na ko jullee des na ko suul su fekkee moom jullit la woon kon sanction ki nga xam ne dafa am jëkkër dem njaalo wala ki am jabar dem njaalo mooy ñu dóor ko ay xeer ay doj ba mu faatu bu fekkee ki nga xam ne nag moom sangewut te mooy célibataire la musta am borom kër ci melaw yi ñu wax léegi lu jiitu muy def melaw yi sax musta jaar ci sëy kooku fa innahu yujladu mi'atu jalda wa yuharrabu an baladi sanadan kamila kooku dañ koy dóor téeméer yar waaye teg ca tumurange gu ci am réew at mu mat sëkk mbokk yi tooñaange gii nga ma njëkk a tudd léegi te mooy tooñaange gi joxe ak ray ci ay doj te mooy ki am jëkkër wala ki am jabar njaalo dëgg-dëgg tooñaange la bu jot sëkk tooñaange la boo xam ni kirim bu ñu bañ la lool moo tax dañuy firi ki nga xam ni moo ko def ñu ni moom baaxatul muy def ci société bi moo tax àttee moom mooy éliminer ko benn yoon rek ndax fa huwa jursumatun fasidatun yajibu al-qadaa'u alayha hatta la tasul mujtama kullah dañ naan moom virus la wala ñuy microbe la ci biir société bi bu yàq moo tax kon dañu war jeexal leen ñoom ñooñu nga xam ne am nañ soxna bàyyi ko fa di njaalo jéggi seeni soxna wala ñu am borom kër jéggi fa seen ay borom kër di seq ak beneen góor ñoom ay virus lañ leen tuddee yoo xam ne dañ leen war a jeexal ci société bi
ci ni ko sariya di attee mbugalum kii njaalo nag ca alaxira doy na sëkk ci wane ko mooy xadis bi nga xam ne Buxaari yu moo ko nettali ci téeréem mun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raa fil manaami saxaban misla tanuur ahlaahu dayqun wa asfalahu waasi'un fii laxatun wa aswaad fa atla fii fa idaa fiihi rijaalun wa nisaa'un urraatun yaatihim lahawun min asfalihim fa sa'ala anhum fa qiila lahu humu zunaat wa zawaaniin Buxaari yu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ci ay nelawam ab bën bën bu mel ni puur ak kàmb goo xam ne day mel ni ñu liggéeyee puur la kaw ga dafa xat lool waaye suuf ga dafa yaatu mu mel ni comme ni ñu liggéeyee ndaa kaw gi day yaatu waaye suuf gi dafay xaw a xat kaw gi dafay xat fermé wu waaye suuf gi dafay yaatu moom bën bën boobu mu gisoon nee na mu dégg fa ay waxi ruumandaat yu bari ay werante yu sew a sew yoo xam ne ku ko dégg doo ko mën a firi waxi ruumandaat rek mu yëddu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca biir kàmb googu fekk mu nekk ay góor ak jigéen ñoo xam ne ña nga raflewu mel na leen seen way jure woon ña nga def yaramu neen raflewu mu gis te seen awra yaa ma ngay génne tàkk-tàkk bu baree bari sawara bu bari mu laajte ñii ñu ne ko ñii ñooy ñi daan njaalo ci àddina di ay góor wala ñu ay jigéen kon loolu rëy na lool wax na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn xadis ni ida dahara zina wa riba fi xaratin axallu bi anfusihim xasaaballah nee na ab dëkk waram réew saa boo xam ne lekk riba tasaaroo na fa ak njaalo nee na dëkk boobu wala réew moomu de daganal nañ seen bopp mbugalu yàlla moo tax feebaru corona bi ak feebar yu ko nuru ak musiba yi ngay dégg ci àddina bi tey xoolal fi àddina bi toll ci lekk riba ak njaalo ayyuhal ixwa alliwaatu huwatu zakari zakara fa dalika alfahishatul kubra wal jarimatul munkara innahu mafsadatu dunya wa diin bu ñu waxee borom ñaari tur yi nag ni ñu koy firee mooy góor gi nga xam ni day bëgg a wut bànneexu tey ci góor ni moom day laal góor ni moom loolu nag mbokk yi ñaawteef bu rëy la kiram la bu ñu bañ lool ndax day yàq àddina waaye day yàq diine ndax àddina saa boo xam ne góor ñi bàyyi nañ fi jigéen ñi di sequb sëy ci seen biir bu yàggee nit ñi dootuñu juddu bu yàggee àddina bi day ràpp na mu yàq diine nag moo gën a rawati innahu hadmun lil axlaaq wa maxqun lir rujula borom ñaari tur yi mbokk yi day mabbu jikko yu rafet yi nga xam ne moom la société bu bëgg a dem ca kanam amee waaye day far am ngóora gi nga xam ne moom la yàlla binde góor ndax góor bu la wanee ginnaaw di dox rek boo ko séenee war ngaa xam ne kee góor la bu jàkkaarloo yow di wax waxaale wuñ ko waaye góor boo xam ne bu la wanee ginnaaw ma ngay wiccaxaay loxoom di yëngal gannaawam bu la wanee kanam ma ngay yëngal ay lexam di regaju di lamsal di macc ay tuñ wala di diwu wala di def yooyu kooku far na nguura ci moom innahu fasaadun lil mujtama wa xatmun lil ma'nawiyaat borom ñaari ci mbokk yi day yàq société suñu mbooloo yi waaye day rey maanaa di importance solo si nga xam ne góor am na ko innahu ziyaabun lil xayri wal barakaat wa jaalimun li sururi wal balaaya wal masaayib borom ñaari tur yi mbokk yi day dindi aw yiiw ci askan ci société ci population waaye di dàq barke ci aw xeet day xëcc ci aw ay di xëcc ci ay musiba ak i balaa ay tawat yoo xam ne kenn du xam noo koy faje innahum ya'maluna xaraabin wa dimaar wa sawun azimun li dilli wal qisli wal aar borom ñaari tur yi mbokk yi day mel ni semmiñ woo xam ne dafa ñëw ngir raafale mboolem jikko yu baax yi nga xam ni xeetu baax danañu ko am day mel ni semmiñ woo xam ne dafa ñëw ngir ràppal mboolem jikko yi nga xam ni sunu borom bëgg na jullit am ko borom ñaari tur yi sabab la bu rëy ci toroxtaange ak gàcca moo tax mboolem borom xel yu wér yi dañoo bañ mbirum borom ñaari tur yi waaye dañuy jàjj nit ñi ngir ñu wattaliku ko mboolem borom xalaat yu sell yi sax nga xam ne donte duñu ay jullit dañuy bañ mbirum borom ñaari tur yi waaye dañuy jàjj nit ñi di leen ko wattandiko loo sariya bi nga xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp dafay jàjj nit ki di ko xupp ngir mu wattandiku borom ñaari tur yi ndax daf koy bañ dalika anna liwaata dararun azim wa zulmun fahisun fa huwa zulmun lil faa'ili bima jarra ila nafsihi min al-ghiss wal aar wa xada ila ma fihi al-mawt wa damar mbokk yi lii ñuy tuddee borom ñaari tur yi di góor gu jëfandikoo góor ni moom lor ju rëy rëy la ci askan ci société waaye tooñaange bu ñu bañ la lool ki nga xam ne mi ngi def borom ñaari tur yi mi ngi préféré moom nekk góor jigéen ngeen baal ma kooku tooñ na boppam ndax dawal na ci boppam gàcca fu mu génn ñu ne ma nga nee tooñ na boppam ndax ma ngay womatu jëm ci dee ci ràpp ba faw ki nga xam ne ñi ngi koy def nag ñi ngi ko jàppe jigéen
ci diggante ñaari góor yooyu tooñ nañu ko moom ba muy xotti war may boppam dara ji ci ko yàlla jox muy góor mu nangoo nekk jigéen tooñ nañ ko ba muy doy dal di far ngóor gi nga xam ne moom la ko yàlla bindee tooñ nañ ko ba muy gërëm maquillage ak teg ay xeet ak xeetal di comportement yooyu nga xam ni jigéen ñi baax ñi sax daanaka dañuy wattandiku yooyu ndax loolu lislaam daf koy tere soppi der tooñ nañ ko ba muy yéppeeku daal di far ngóor gi ne ci moom ne ca diggante góor ña taxaw taxawaayu jigéen kon kii def mbirum góor jigéen tooñ na boppam waaye kañ koy def tooñ nañu ko tooñ na boppam moom itam di man silati niswaani laa tasulu zalamatu zulmi wal muhanati min wasi ata yamut wàcc waayam woowu wëlbati bu bëgg koo def boppam te mooy mu jàppe boppam jigéen di yor ay di fexe wut ay ween fexe wut ay nangam nuru jigéen kooka du denc ci moom mukk lëndamuk aji tooñ ji akuk doyedik aji tooñ ji ci xar kanamam ba muy sàngoo suuf ba muy dee ci ràpp rek ci lay dee moom kooku ñu tuddee góor jigéen ànd ak loolu lépp nag moom borom ñaari tur yooyu ki koy jëfandikoo mi ngi màbbu di tooñ mboolem société bi yépp ndax mbugal mi ko yàlla teg di yem ci moom kepp ndax wolof nee na ay di yem ci bopp borom sax bu koy def rek suñu borom pare na pour teg la mbugal moo xam ne mbugal mu rëy la moo tax suñu borom tabaaraka wa taala ñett nañu la amoon ca nit Luut nekkoon ab yonente alayhi salaam haythu anzala alayhim rijzan min as-samaa ay adaban min fawqihim amtara alayhim hijaratan min sijjiil fa ja'ala qaryatahum 'aaliyaha saafilahaa yonente bi ñu wax Luut aw nitam ñoo doon jëfe mbiru borom ñaari tur yi ñoo ko doon jëfe xeetam yàlla ni wàcce naa ci nitu Luut ya mbugal moo xam ne maa ngi ko jële ci biir kaw asamaan lam ca jublu mooy mbugal na aw xeetam ba jëratuñ dara yàlla dafa xëy taw ci ñoom ay doj yu jóge ca kaw asamaan ca Sijjiil yàlla daal di def aw nitam dëkkam la féete woon kaw rek féete suuf yàlla dafa xëy rek yabali malaayka ñu jàppoo suuf sa yëlëb rek la féete woon kaw féete suuf ñu dëkku leen moom nit Luut yàlla wax na gannaaw ba ñu nettalee la daloon mbugal ña doon def mbiru góor jigéen ca nit Luut ya ni wa maa hiya min az-zaalimiina bi ba'iid ay fi ay zamaanin wa ay makaanin bi ba'iid yàlla nee na soriwuma képp koo xam ne mi ngi jëfandikoo mbiru góor jigéen soriwuma ko pare naa pour teg ko mbugal ci bépp jamono boo xam ne maa fa nekk di ko def wala bépp barab boo xam ne ña nga fa làqatu di ko def comme lii ñu doon wax démb ak barki démb ñooñu ko doon def xam ngeen ni loola mbugal mu rëy rëy suñu borom dana leen ko waajal sax ay woo bu ñëwee di dem ci bopp borom moo tax luñ war di dénoncer la di ko wax ndax lu ñaaw la bëgg alal jëru ko bëgg succès jëru ko loo mën a bëgg ci bëgg-bëgg yi jëru ko ndax alkade gu rëy da lay jural ci àdduna ak alaxira moo tax ba mu nekkee moom crime bu rëy moom mbiru borom ñaari tur yi bokk na ci di gën a màgg ay sanction ci sharia sanction ci sharia moom mooy dañ ko war a rey rek ki koy def ak ki ñu koy def ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon man wajadtumuhu ya'malu 'amala qawmi Luut faqtulul faa'ila wal maf'uula bi ku ngeen fekk muy jëfandikoo muy jëfee mbiru nit Luut ya te mooy góor buy jëfandikoo góor ni moom na ngeen rey ka koy def ak ka ñu koy def moo tax mbooleem sahaaba ya ridwanullahi alayhim ñoom dëppoo nañu ci jëfe àtte bi de xadiis wax na moom Shaykhul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ni mbooleem ashaabu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ya ñoom dëppoo nañ ci ni kii jëfandikoo mbiru góor jigéen ki koy def ak ki ñu koy def ñoom ñaar ñëpp seen àtte mooy rey ñoom ñëpp dëppoo nañ ci loolu li ñu wute kay mooy ci ñetti gis-gis naka lañ leen war a reyee fa qaala ba'duhum yurjamu bil hijaara ñenn ci ñoom nee nañ kii def mbiru borom ñaari turi góor jigéen mooy dañ koy dóor ay doj ay xeer ba mu dee mooy àtteem am ñu ne déedéet wa qaala ba'duhum yulqaa min a'laa makaanin fil baladi hattaa yamuut ñenn ci ñoom ni kii def mbirum góor jigéen borom ñaari tur yi àtteem mooy dañuy seet réew moom koy defee fa gën a kawe ca réew moom ñu aj leen fa taw ba di leen fa fekk naajoo di leen fa fekk sedd ba di leen fa fekk ba ñu dee ca noona ñenn ñi ni déedéet wa qaala ba'duhum yuhraqu bin naari al-fa'il wal maf'ul bihi ñenn ci ñoom ñi déedéet kii def mbiru góor jigéen daal fañ leen fekk nañ jël sawara lakk leen taal leen ñoom ñaar ñëpp ka koy def ak kañu koy def lii mooy seen àtte ñoom kon kay xam ngeen ni lii tooñaange di crime di jàdd bu rëy la bu ñu toogee ba di ko dégg ci réew moo xam ne dañ naa ay 95 musulmans ñoo fi nekk ak yooyu di fi dégg lu mel noonu te déggoo yenn sanction yu leen dal balaa yàgg ñu bàyyi leen di ko déggaat ci ñeneen loola kon problème am na fa ya ibadallah bi nga xam ni
crime yi nga xam ne tudd naa ko léegi te mooy mbiru njaalo wala mbiru borom ñaari tur yi nga xam ne crime la yoo xam ne day yàq jikko yi nit ñi ñu ngi koy def ci bexam saytaane yàlla wàcce na ay mbugal yoo xam ni àddina la leen koy tege waaye préparé na ay mbugal yu rëy rëy ci àllaaxira ndax ñoom ñaar ñi ma tudd muy njaaloo ak mbiru borom ñaari tur yi yàq bu rëy leen ci biir société dañuy yàq xoli nit ñi di yàq ay xalaat waaye dañuy xëcc gàcce ci société bi di wane ñàkk yar waaye di tasaare feebar yu bon yi feebar yu sëy yi lu mel ni sida wala soppis yooyu fa hiya fasaadu fi diin wa dunya jëfandikoo sëy bu araam ci melo jàdd yi ma tuddoon yor sa soxna jàpp ni yaa ko moom ba tax nga jàpp ni war nga mën a ànd ak moom fa muy demee toilette wala sax ci période bi muy gisee régal nga xam ni lu araam a ngi noonu te léeg nga dégg jigéen ñu wax ni dañ leen di forcer ci yooyu wala tax nga wut bànneexu sëy ci koo xam ne toppaloo ko nga bëgg a njaalo wala nga ni góor laa damay wut bànneexu sëy ci góor ni man wala tax jigéen laa ci jigéen rek laa mën a yéege bànneexu sëy yooyu de fooy fasaadu fi diin wa dunya loolu day yàq àddina waaye di yàq diine day yàq kenn ku bar beru di ko def waaye day yàq mboolem sunu mbooloo yëpp société bi yëpp moo tax foofa la benn aaya bu tedd ñëwee ci alquranu karim ca sourate Isra aaya 31 yàlla ni wala taqrabu zina innahu kaana faahisatan wa saa sabila bu leen jige njaalo ndax njaalo lu ñaaw la waaye lu ñaaw aw yoon la temps bu ngay def préparé def njaalo rek loolu lu ñaaw la laata nga cee àgg yàlla indi beneen aaya boo xam ne day wane ni bañ na lool tooñaange góor guy jëfandikoo góor ni moom ñaari aaya ci sourate Shu'ara 164 165 ataduna dhukrana min al-alamin wa tadruna ma xalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qawmun aadun yàlla ni ndax da ngeen di dikk yéen góor ñi di soxla wàllu sëy di ko wute ci góor ni yéen di bàyyi li ma leen bindal ci ay soxna jigéen ñi ngeen bàyyi fi jigéen ñi di dem ci góor ñi mu ni saa boo xam ne def ngeen loolu bàyyi fi jigéen ñi wut bànneexu sëy ci góor ñi yéen de nekk ngeen ay nit ñoo xam ne nit ñu jàdd ngeen ñu mérito ay sanction ngeen yàlla tere na jigéen njaalo tere na jigéen mbiru borom ñaari tur yi yemul ci tere leen ñoom ñaar de waaye tere na bépp sabab boo xam ne day eggale ci loolu moo xam laal la wala xool moo tax dagul ci jullit muy xool jigéen ngir wut ci moom bànneex moo xam ay waxam ngay diglu wala nga bëgg a laal benn cër ci moom daganu ci jullit naka noonu itam muy xool waxambaana di wut ci moom bànneex moo xam jigéen la wala góor la walakin kasiira min zawi nufuusi saafira wal iraadati daifa galabatum nufuusuhum hatta adlaqu laal anaar fi tamattu bi nasri nisa waaye nag ñu bari ci borom bakkan yu suufe yi borom bakkan yu faible yi ñu ñàkk yar ñi ñàkk éducation ak borom nammeer yu faible yi ñoom de seen bakkan da leen a not ba ñu mujj booyal laab ja nga xam ne fu ñu gisee jigéen juy dox sax mën nañu yëg bànneex ñoom am ci jigéen ñoo xam ne noonu leen yàlla bindee fu ñu gisee waxambaane góor wuy dem ñu mën a wut ci moom bànneex wala ñu soxla ko ñenn ci ba ñu xëy nag di ay prisonniers yoo xam ne seen bànneexu bakkan la ñuy topp di ñu jàdd yoon ñoo xam ni dëddu nañ sax tudd turu yàlla yi mooy di jaamu yàlla ak toppatoo la baax ca ñoom nit ku ne am na lu baax ci yow loo xam ne boo ko toppatoo rek fonk ko mën naa dem ba loola dàq ci yow jikko yu bon yi ba ne ñu mujj sax ñenn ci société bi dañuy wëndeelu ci marché yi ak barab yu kawe yi da ngay dégg fii léeg-léeg sax ñun la léeg-léeg diriyanke yor alal wala ñuy nangam dañuy dem ci place yi di xool xale yu am doole yi wala nangam wala yu demee noonu wala xale yu góor yi yor dugg ci nangam yooyu da koy gis di wëndeelu boo xam ne yow dañ ci jublu mooy gis soo wute bànneex rek ci anam bu araam nga xam duñu aajowoo lu dul dàqante seen bànneexu bakkan rek boo xam ne duñ ca amee lu dul njàqare ak mébét mu sottiwul wa hakaza aqwaamun ala mushahadati al-aflaam al-xabiisa wal musalsalaat al-maajinati allati tu'radu fiihaa iyaazu billah suwaru nisaa saafilaat wa rijaalu muxannasiina bi xarakaat musiira wa awdaahin mariiba laa yajidul musaa'idina ila taxarruki fi nafsi xaddi akbari ñu bari ci société bi tey fi ñu wutee lu leen di xëcc ci njaaro wala mbir góor ñaari tur yi mooy dañuy boof ci kanamu écran télévision yi wala seen téléphone yi di ca boof di xool ay film yoo xam ni lu ñaaw rek la leen di wan xale yu góor yu bari yoo xam ne ay xale yu ndaw lañ seen téléphone yi ay porno lañ ciy def jigéen ñi noonu wala ñu koy dugg ci saal yi di ko seetaan wala dugg seen biir kër yi di xëcc yu demee noonu di seetaan ay série yoo xam ne wala série yi nga xam ni
moo jóge bitim réew wala ba ci réew mi sax yoo xam ne day wane jigéen bu def yaramu neen wala góor bu def yaramu neen wala ñuy wax moo yoo xam ni day xëcc nit ki jëmale ko ci wuti lu bon wala ñu wane góor goo xam ni day nuru jigéen di defle ci kanamu mbooloo yoo xam ne day jëqi ay tëralin yoo xam ne tëralin yu ñaaw la ki koy seetaan du ca jële lu dul bu xëyee jéem a def naka lay def ba wuti lañ doon wax télévision yi film yi femme ñun ñëpp ñoo ko gisandoo bu ñu demee ba filmé théâtre Sénégal ku la waxoon ne daañu wane jigéen gu yëkkati musuwaar bu mu génn ci suufam di wane deret ju ca tax wala ñu wane film théâtre Sénégal di jàngal nit ñi ndax théâtre jàngale lañ ci dugg yaa ngi wane jigéen goo xam ne dafaa bàyyi jëkkëram ànd ak faram di dem nga wane góor goo xam ne dafaa bàyyi jabaram ànd ak faram ànd ak xale bu góor di dem yow nga ne da ngay jàngale kon la ngay jàngale bu mokkee njaaro ak mooy bari fi film yooyu dañuy wane jigéen ñu suufe ñi ak góor ñi nga xam ne dañuy nur lu jigéen nga xam ne ku koy seetaan bu ca góobee lu dul yëngutu rek xolam ngir jëm ci njaalo wala wuti jigéen góor jigéen bal sax la ñuy daganal ak di yombal tàbbi ci crime yooyu nga xam ni yu rëy lool ay sanction la yàlla ñu yàlla musal bal sax ñenn ñi àgg nañ ci sunu mbokk yi yàlla ñu yàlla jubal di makaroo mooy di jël ay télévision yóbbu ko seen biir kër wala ñu ay place jàpp ay seen jóge bitim réew wala ñu ubbi ay site internet di fa dugal ay porno wala yoo xam ne yu bon la ngir nit ñi di fa dem di ko xool ngir ñu fay mën a gagné alal di fuut xaalis te film yooyu la muy wane mbokk yi day gaaral rek melaw jigéen ñi suufe ñi ak góor ñi nga xam ne dañuy doon jigéen di wane jëflante boo xam ne ci xeetu kirim ci njaalo ak borom ñaari tur yi di toggoo la gën a yëg ci melaw bàyyi yi ak xayawaan yi nga xam ne nag yeeg xar yeeg bëy yi ak picc yi sax jomb nañu def loolu ban sax dañuy daganal ak di yombal marchandise boo xam ne dañ ko posone di ko indil seen doom yu góor seen doom yu jigéen ak seen jabar ak seen jaboot boo amee kër moom boo defaree ba mu jekk na nga njëkk a def mooy wuti télévision teg ca xaj ci seen yoo xam ne ña nga jóge bitim ña nga jóge nangam wut luy tegee cassette teg ca jëndi cassette yoo xam ni kiimaan la boo amee sa doom boo waree ne fonk nga ko wut nga téléphone jox ko bu guddee mu nekk ci ruqam di seetaan yoo xam ne kenn xamu ko bu guddee bu xëyee di ko seet yi kon écran yi bari na lum influencé nit ñi ci ñuy dugg ci wàllu góor jigéen ak borom mbirum njaaloo mbokk yi ana kan yàq nag moo gën a rëy ngay xool di daganal yi de filmé ana kan jàpp ci wàllu jikko moo gën ñaaw ngay xool lii di tasaaroo ci benn nit ñi nga ni doo ko wax lii daal dëgg-dëgg mooy dee ci wàllu xol lii daal dëgg-dëgg mooy far boo xam ne xel mu sellam war na ko far na ko ayol ixwatu muslimun saa boo xam ne nag ñaawteef yu mel nii feeñ na di yàq jikko yi bu ñu yàlla mbugaliwut ràppal suñu kër yi mbaa mu daaneel suñu dëkk yi yàlla dañuy mbugale xol yoo xam ne xol yu juweer loola day gis ñaari julli yu bokk sàppe kenn yéenu ci sa morom jàmm yàlla def loolu yàlla mbugale ñu duñu am gis basira da ngay gis ku julli ba sëlmal dëkkee julli bu du mën a def ci yow benn effet da ngay kàbbar ba sëlmal doo xalaat yàlla benn yoon yàlla day def ci ñun xol yoo xam ne xol yu féewaloo la gis nga réew mi ñoo ko bokk waaye politique bi foo laal xol yi dafa féewaloo ba ci diine ji foo laal point boo jël ñëpp féewaloo la waral loolu mooy xataa yaskutu alal baatili bal yarawna xaqa baatilan dañuy dem sax bay noppi ci neem da ngay ko def lu garaaw ko ànd ak xale bu jigéen ngeen bokk benn kër mu war na ni kii takk ko mu dugg ci néegam ni karaj tëj te doo am sañ dañ fëgg ko ni ko sa waay li nga def baaxul ci kër gi nga ne damaa maandu ba dañuy gis sax dëgg bu weex tàll daal ni lii daal ay caaxaan dong la dañuy rafetal sax jëf ju ñaaw di ko limaale sax ci rafet yi bu ñu àggee fii nag feebar yoo xam ni day raafale nit ñi dana wàcc te mooy résultat jàdd gi ñu jàdd ci wàllu sexe te mooy wàllu sëy bu ñaaw ak barastiku gi ñu barastiku ci wàllu jikko mu doon feebar yoo xam ne docteur yi dañuy lot sax ci faj ko corona bi mënaguñ koo faj ba léegi waatal wal aan maradul izza alladi intashara fil aalam feebar bi gën a bari léegi bi nga xam ne jàdd ci wàllu sëy da koy indi mooy feebaru sida bañ tudde ko taaxuun al abyad te mooy loo xam ne day wal di dem rek kenn mënu koo faj mboolem docteur yëpp saxal nañu ni feebar bi nga xam ne mooy sida nga xam ne day lor at mu nekk ay junni nit mi ngi sababoo dëgg ci jokkoo ci wàllu sëy bu ñu araamal ak jàdd gi nga xam ne jàdd nañ ko ci wàllu sexe ci yoonu jaalo ak wàllu borom ñaari tur yi ba nga xam ne kenn ci ñaari wàllu yooyu bu amee feebar bi sax bu jigee moromam mbaa mu jëflante moom mën ko koo jox feebar yi nag mbokk yi ak xuppee la ak tëkkoo boo xam ne yàlla moo ko yónnee société yi nga xam ne ñu ngi koy def ndax société yi àgg nañ ci organiser ay loi yoo xam ne day daganal mbiru góor jigéen ak njaalo bal sax dañuy digle
góor mu am sañ-sañ jël góor ni moom def ko jàpp ko jabar ba àgg ci di ubbi penc yi ubbi syndicat yi ubbi parti politique yi di ko jox góor jigéen ñi nga xam ne yal nañu yàlla musal waaye ci kanam tuuti réew yu bare bari yëpp doole ci àdduna bi tàmbali na sax borom ñaari tur yi ñoo koy jiite wala ñu dàqa njaalo ci àdduna bi wala góor jigéen ñi nga xam ne jigéen rek la ñu bëgg di seer loolu ñu koy tàmbalee gis àgg nañ ci lii daal mbokk yi day wane wa hada dalilun jadidun ala qissati alxadaarati algarbiyati wa taraddiha lii daal day yeesal di ñu leeral firnde bu leer dellu ginnaaw ak barasiku daanu civilisation occidentale yi civilisation occidentale yooyu nga xam ni ñoom la ñuy teew mooy wàllu alal képp ñaax nañ nit ñi ci bëgg alal nii ndaw ñi def jël seen bakkan yi def ko ci géej gi mu jaral leen dee mbaa àgg jëralu leen xam naka la ñuy jàppoo lan mooy farata yi sunna yi ci ustaas bi ñu dëkkal ci koñ bi jëralu leen ko li waral mooy ëpp télé boo ubbi kër boo dugg famille boo dugg jàpp nañu ku fa baax moom mooy koy yor kamandar ci wàllu am rek wàllu alal rek mbokk yi loolu société occidentale yi ñoo ko jëmbat ci nii ñoom daal ñoo ko tay daal di far ruuy sell yi nit ñi da nga naan julli naa waaye doo dara ci yàlla ñoo ko tay sax daal di far jikko yu baax yi société war a aajowoo ak mbañ rus ak laaj bi nga xam ne julli war na ko saxoo yàlla na yàlla musal yàlla aar ñu mbokk yi nañu wattandiku mbiru borom ñaari tur yi wattandiku mbiru njaaru ndax yi ay mbiru ñaaw lañ damay am kersa lool ni Sénégal bindoo foo wax ñu ni mag sàngam foo wax ñu ni nangam sàngam ak ni fi daara alxuraan yi bare ak ni fi julli ñi bare nga dem ba tay nga ubbi revue de presse dégg ñu ni barab bu sell lañ leen tudd àgg ci tudd jumaa dinañ kaa fekk ñaari góor ñuy jëflante fa nasalullaha an yaxfasa mujtamaat muslimin min sururi amraadi wal awbiya yàlla nañu yàlla war mboolem société julli ñëpp ci bépp tawat buy wàll ak bépp ay boo xam ni ñaari feebar di ñaari jàngoro bon yi mi ngi koy indi société asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh